Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. changé complètement c'est dugg nag ci wàllum politique fi mu nekk nii yaakaar naa bokk na li ci gën a fës dialogue national pour en tout cas réformer le système politique bi nga xam ne nag tàmbali nañ ko le 28 fële nga xam ne moom mooy. en tout cas centre international de conférence Abdou Diouf gannaaw bi ko Bassirou Diomaye Faye ubbee fi mu nekk nii commission yi ñu ngi ca liggéeya wante déjà nee nañ commencé nañ gis ay points d'accord comme ay points de désaccord lu si mel ni en tout cas vote à bulletin unique bi ñu ne ñu bëri ñoom en tout cas joxe nañ ci seen accord booy xool pouvoir comme opposition li nga xam ne moom mooy it statut de l'opposition d'accord nañ ca en tout cas chef de l'opposition lu si mel ni vote des détenus d'accord nañ ca wante am na peut-être ay points lu si mel ni moom yokku pouvoir lii di le premier ministre gars yi ànduñu ca lu si mel ni it article 80 bi waa Pastef ñoom d'accord ñu ci supprimer article 80 code pénal ak yeneen rek loo xam ne am na yu ñu si ànd ak yu ñu si àndul dialogue bi lancé bi ñu ko lancé wante it accords yooyu ak désaccords yooyu ban jàngat nga si am sëñ Pape. waaw mais jàngat bi ma ci am d'abord man damay saluer initiative u dialogue bi parce que olof dafa wax ne nañ ko jëf boo gis rek nañ ko waxtaane moo ci war a jiitu quoi. donc maa ngi saluer aussi grandeur président de la République muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le membre de son gouvernement ak premier ministre du Sénégal. xam nga c'est-à-dire que unanimité amul fenn. yàlla mi nga xamante ne bi sax moom moo créé univers bi moo créé doomi aadama yi am na ñu nangul yàlla am na ñu nangulul yàlla am na ñu ko gëm am na ñu ko weddi am na ñoo xam ne tous les jours seeni question ci yàlla mooy le pourquoi. pourquoi ku ma doon mel nii pourquoi diw nekk lii pourquoi Bassirou Diomaye nekk président pourquoi le pourquoi boobu nag réponse bi yàlla moo ko am. donc man ma gëm ne dialogue bi mu ñëwee ñi war a répondre dialogue bi te ñu war a cee mën a participer dem nañu. désaccord yi nag mënul ñàkk parce que nag nit ki mën na la nangul lii bañal la li ci des c'est-à-dire que man dafa am loo xamante ni bii man d'accorduma Sénégalais la nag damay joxe sama point de vue xam nga Ousmane Sonko avant que ñoom ñuy accéder au pouvoir dafa taxaw mu ne nguuru Macky Sall gii dañuy abuser ci nit ñi. parce que article sax dañ ciy tëj nit. tout à fait nga ñëwoon na article. mu ne loolu du dëgg. mu ne joxe sa point de vue sax léegi dañ ciy tëj doomi aadama mais Bassirou Diomaye Faye bi ñu koy tëj benn article la bi de Facebook. gars yi arrêté ko. mais loolu du yoon Sénégal yëpp la métti waaw ñoom nag man ma gëm ni liñ doon bañ ci régime Macky Sall non bu ñu ñëwee nag waruñu ko nangu. c'est-à-dire que loolu bokkul ci honnêteté intellectuelle. man dama gëm ne li nga doon bañal Macky boo ñëwee da nga koy bañaat. xam nga ay articles yooyu bind ak joxe sa point de vue ñu tëj la ci mais yooyu jaru ko daal on est dans un pays démocrate. mais nag la démocratie aussi dafa war a am limite te mon père am na lu mu wax man dafa ma satisfaire. dem na assemblée nationale mu ne dootuñu permettre benn El Hadj Pape Thiam nekk biir néegam fekk benn sëñ Mountakha boo xam ne dafa waxul ma contre ko rek jël sama portable saaga ko wax ko lu ma neex. dugg ci vie privée mu ne loolu moom duñ ko nangatu. te loolu dama ko d'accord man. tolérance zéro bi waaw tolérance zéro man loolu dama ko accepter quoi mais tamit. olof yi dañuy tubaab dafa wax ni charité bien ordonnée commence par soi-même kuy digle cangaay day fekk ngay sangu boo ñu Pastef fii ku ci dérapé nañ la teg ci yoon wulli la comme ni ñuy wullee opposition bi loolu mooy réalité bu ñu ko deful rek su boobaa gars yi dinañ échec ci seen mission beneen bi mooy comme yaa ko wax statut de l'opposition am na loo xamante ne bi tamit le président Bassirou Diomaye Faye wax na ko ci dialogue bi man lu ma d'accord la parti politique yi boo moytul ñooy dem ba ëpp militants yi. dañoo bëri da ngay gis ci 380 nangam. mais 380 14 nekk ci en règle. waaw 14 moo ci nekk en règle donc man dama jàpp ne nañu maintenir 14 yooyu ñeneen ñi yëpp ñu supprimer leen parce que loolu mooy. am na loo xam ne bu amee anarchie lay jur ci réew. te anarchie ak désordre loolu du tax réew avancé
man dama gëm ne dañu war a jël politique américain yi yow ku ma defee su fekkente ne yow républicain nga. man démocrate la Mountakha socialiste la mais pourquoi pas bu beneen socialiste waree soxla réew mi lu tax du ñëw ci ñu Mountakha bokk foofu. waaw mu dem. ngeen def ay ñoom ñu def ay préliminaire jël foofu ñu xool socialiste yi ana kan mooy le meilleur profil. ñu jël ko. su defee yow mi nga xamante ne bi républicain nga yéen républicain yi. ngeen def seen mooy am ci Sénégal. bëcc xoo du am. tey bu ñu nee élection jot na ñu ne républicain yëpp d' accord nañu ne tey ah Coumba Ndoffène mooy seen candidat. démocrate yëpp d' accord nañu ne El Hadj Pape Thiam mooy suñu candidat. socialiste yëpp d' accord na sëñ Mountakha mooy suñu candidat su boobaa du jur désordre mais parti jóg leen taxaw parti dañuy raam parti maa fi mën parti maa ngi dem parti réew mi tas na parti defaraat Sénégal parti jubbanti Sénégal mais parti yee bari parti kaay leen jaay caaf mais parti bu nekk da nga koy dégg mais lan mooy problème bi ay mais comment faire c'est du jamais vu. C'est du jamais vu. léegi koo ci laaj. ne ko mbaa am nga siège. amul siège. bëri ay troupat du koo ci laaj élection. waaw du dem élection. parti yóbbaale ma la parti maa ngi langal mais sëriñ bi nañu arrêté. nañu arrêté. désordre ak anarchie baaxul ci réew. tout à fait loolu nag man d'accord naa ci dialogue bi ne président nee na affaire yi bari na te effectivement bari na ku ko wax bari na ku ko waxul bari na man jàpp naa ne aussi war nañu mën a réorganiser waat champ politique bi. xool ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy les plus méritants mais ñu jël leen tax leen ay récépissé. su ko defee ñoo xam ne ñii ils sont reconnus juridiquement par l'État du Sénégal. mais dialogue bi li ma ci marqué bokk na ci suñu papa suñu maam ñu ñëpp ci discours am. muy l'ancien président assemblée nationale. Moustapha Niasse. tout à fait. loolu. ku mu deful éveil de conscience dootoo yeewu ci àdduna. Moustapha Niasse nekkoon na troisième wala deuxième personnalité du Sénégal. bien sûr. tey mu toog ak koo xam ne sëtam la. ne ko sama état de santé. mayuma ma taxaw 3 minutes. donc dama lay ñaan ndigal. en tant que président nga may ma ndigal ma toog ngir mën a wax ak yow. Bassirou Diomaye na ko may nañ la ko. su waaye loolu ku mu yeewul dara dootu la yee. jàngat bu rëy jàngat bu rëy la. tout à fait c'est-à-dire que accession wu Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ku mu yeewul defarul sa àdduna dootoo defaru ci àddina. mooy xëccoo beeg werante beeg yépp yàlla mooy yor dernière décision. yàlla mooy décider li muy def. yow sa bëgg-bëgg nga am da ngay def ay effort waaye lii am ak résultat yi loolu yàlla la. donc nag puisque ay commission taxaw nañu ci dialogue bi am na lu ñu d'accord am na lu ñu d'accordul donc c'est normal ah c'est normal li ñu d'accord na Sénégal yëpp xam ne lii c'est pour l'intérêt du Sénégal. moo tax ñëpp d'accord ci li Sénégalais yi d'accord nga xamante ne bii c'est purement politique politiciens yi ñoo koy waxtaanee ci seen biir mooy ay article 80 beeg. mooy offense au chef de l'État yeeg bon yi nga xam ne mooy affaire fichier beeg yooyu aspect politique la ñoom dinañ ko lijjanti à leur manière ñu xam ne lii mooy li war a am te boo amee ñun ñëpp war nañu conscient xam ne lii moo war a am. donc man jàpp naa ne dialogue bi daal wax dëgg yàlla woote nañ ko ci moment bi mu waree am. kon yow da ngay dem en tout cas complètement sens contraire ak ñi nga xam ne dañ ne. non nekkuñu jamono joo xam ne soxla nañ dialogue politique fi mu nekk nii peut-être benn dialogue économique. wala dialogue social. wala dialogue boo xam ne dañuy xool nu ñuy utalee emploi des jeunes moo en tout cas moo gënoon a am solo dialogue bi ñuy amal. waaw xam nga olof dafa wax ne uude su waxee ci bëy bu wopp rek ñu ne derba la soxla xam nga adversaire rek lay doon ci àdduna. tey wujju sax bu ñëwee. lu mu taaru bu fekkente ne ñaareel bi nga taaru ne pourtant taaru na de waaye xanaa gisoo leen bëñ ñi ni mel. taaru na de waaye xanaa gisoo leen musóoram bi ni mu wengee. taaru na de mais gisoo leen tëstan yi kii di mag kii mënul ñàkk. c'est-à-dire que opposant il restera toujours opposant. tey bu régime bi amoon résultat yu positif. jël Sénégal def ko comme États-Unis di nga gis ku ne non man bu ñu ko joxee ma yóbbu ko lu gën a raw loolu donc loolu mënul ñàkk quoi c'est-à-dire que tey aujourd'hui ñoom dañu war a focus rek xam ne Sénégalais yi ñoom la ñu investir ñoom la ñu wóolu ñoom la ñu fal donc li ci des mooy les murmures ak coow yeeg yenn yi mënul ñàkk
parce que Ousmane aussi Sonko dafa opposé nekkoon un opposant radical. tout à fait. am fit déterminé wu moo tax tey mu mën a am donc nag c'est normal ay ñeneen fëlaat tamit mais topp ay tànkama parce que olof dañuy wax nag li mbëtt bëgg nag moom la bari bëgg si ndax bëgg na ci mais amul doole man mii bëggoon naa nekk président de la république mu taxaw mi su ma sañoon mais mooy gérer communication Bassirou Diomaye Faye waaw mais parce que jàmm ji info moo ko yor waaw mais nag lii la yàlla dogal kan am na solo waaw mu ngi noonu jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm